yow mi tase ak vidéo bi su fekkee ne ba léegi en 2025 yaa ngi utiliser ay bouillon ci sa togg wala nga xam ko xamante ne moo ngi koy utiliser ba tey jàppale ma nga yónnee ko vidéo bi wala nga partager. ñàkkul nag ne mës ngeen dégg ñuy wax ne bouillon yi dafay joxe tension dafay joxe diabète dafay joxe lii dafay joxe lii waaye tey laa leen koy gën a leeralal ci vidéo bii nii. li nga xamante ne nag moo nekk ci biir bouillon yooyu bëri na waaye ñeent rek laa ciy jël ma wax ci ñeent yooyu te wax leen lan lay def ci seen yaram. ci ñeent yooyu bokk na ci xorom bokk na ci glutamate monosodique bokk na ci amidon ak sucre yi nga xam ne moom lañ ciy yokk bokk na tamit ci graisse hydrogénée yi ak huile végétale yi. bi ci njëkk mooy dañuy wax ci xorom bi déjà xorom bi rek xam nañ ne am na ñetti feebar yoo xamante ne mën na ko indi bi ci njëkk ñun ñëpp xam nañ ko mooy hypertension artérielle maanaam tension bu yéeg te tension bu yéeg boobu xam nañ ni mën na indi yeneen feebar lu ci mel ni maladie cardiovasculaire wala AVC. beneen bi nag mooy rétention d'eau xam nañ ne xorom fu mu nekk rek day xëcc ndox parce que dafay mel ni aimant la léegi yow bu fekkee li nga lekk ci xorom dafa bëri kon ndox bi li muy génn dootul bëri donc ndox bi dafay des sa yaram te bu boobaa mën na indi ay gonflement mën na indi ay œdème mën na indi problème goutte nga xam ne benn feebar la tamit wala mën na la indi tamit hypertension oculaire. beneen bi mooy risque ostéoporose mooy fi ngay demee ba nga xamante ne sa yax yi dafay oyof dootul mën a supporter yow sa yaram te loolu bëri na ñu xamante ne mu ngi leen di dal te xorom boobu noonu daf koy def te yàq yax yi. léegi dañuy wax ci beneen bi nga xamante ne mu ngi ci biir bouillon yi mu ngi tudd glutamate monosodique ñu koy woowee E621. ñi defar yooyu bouillon nag dañoo bëgg boobu parce que boobu mooy joxe goût bi nga xamante ne moom ngeen di sentir noonu. et aussi mooy am effet drogue parce que dafay nekk lu xamante ne soo ko ñamee rek mooy tax yow il faut que ngay dolli il faut que suba nga def parce que day mel ni effet drogue lay am ci yow. moom moomu di E621 tamit gis nañ ne am na ñetti problème yu xamante ne mën na ko indi ci suñu yaram bi ci njëkk mooy le syndrome du restaurant chinois maanaam am na ñu xamante ne suñ ko lekkee daf leen di def ay bopp yuy metti da leen di def ay xel yu téy wala di leen def ay palpitations. beneen bi mooy effet neurotoxique maanaam découvrir nañ que ne substance boobu noonu su nekkee en grande quantité te loolu mooy li am ci bouillon yi dafay yàq suñu neurones yi donc loolu tamit dañ ci war a bàyyi xel. beneen bi tamit mooy que obésité bi parce que plus affaire bi nga koy lekk plus ngay am envie di lekk donc genre yow da ngay continuer di lekk sans arrêt te bu yàggee mën na la indil obésité te obésité tam feebar la. après nag dañuy wax ci amidon ak sucre ajouté fu ñu waxee sucre ajouté seen xel directement dafay dem ci résistance insuline te résistance insuline fu mu am diabète moo ci topp. bi ci des nag mooy graisse hydrogénée yi ak huile végétale yi te ñoom gis nañ ne mën na indi tamit ñaari problème bi ci njëkk mooy xam nañ ne graisse hydrogénée yi huile végétale yi yépp c'est du mauvais cholestérol te mauvais cholestérol bi ay maladie cardiovasculaire kese lay indi. gis nañ ne aussi ñoom bu ci seen processus buñ koy defar dañ koy def ak température yu élevée te température yu élevée buñ ko dajaloowee ak cholestérol boobu noonu xam nañ ne dafay créer ay substances cancérigènes donc yow substance cancérigène yooyu noonu nga nekk di lekk wala di ko dugal sa biir yaram. te yi ma leen wax fii nii jàppaleen ne yenn kase la ci yi nga xamante ne ñoo nekk yépp ci biir bouillon yooyu parce que des na yeneen yu ci mel ni ay guanylate de sodium ay nitrite ay inosinate de sodium ak yeneen yoo xamante ni bu ci nekk rek am nga feebar booy indi. donc def leen très attention ci li ngeen di lekk parce que faj bi njëkk ci lekk bi la garab yi c'est juste pour vous aider mais faj bu njëkk ci lekk bi la. passé nañ fu xamante ne da ngay dem di jënd ay bouillon nit ñi léegi dañuy toog seen kër yi di defaral seen bopp ay bouillon yu neex ay bouillon yu baax yoo xamante ne c'est avec des produits naturels. je pense que loolu moo gën utiliser épices yi